alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratillahil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri. fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla ci seen tafsirul quran bi ngeen baaxoo am bët bu set ci waxtu wi. El Hadji Darame ak al oustaz Ahmed Sané ngi topp daaraay dé waaxu nañ jëm ba ca dëkkëb nitu yàlla ku màgg ka alxaaji Ahmadu Dem ca Sookoon borom diyaa un nii rëy ni tànn na fa benn sëtam di Pape Ousmane Dem mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéene firi. Pape Ousmane bismillah. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. wa in yamsaska Allahu bidurrin falaa kaashifa lahu illaa hu wa in yamsaska bikhayrin fahuwa alaa kulli shay'in qadiir wa huwal qaahiru fawqa ibaadihi wa huwal hakiimul khabiir. qul ayyu shay'in akbaru shahaadatan qulillah shahiidun bayni wa baynakum wa uuhiya ilayya haadhal qur'aanu liunzirakum bihi wa man balagha أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته إنه لا يفلح الظالمون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
كيف كذبوا على أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون صدق الله العظيم. تبارك الله. jërëjëf dem Pa Ousmane ci njàng mu rafet mii nga jàngal ñu. yal na yàlla wàccee barkeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi nga xam ne moo def ayaatu zikri yi ci sa dënn. yal na yàlla bëril say kem ci diine ji ak ci réew mi ak ci àdduna bi ci barkeb sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ayaat yim doon jàng sama borom dafa ñu ciy xamal ne njariñ ak lor yëpp sama loxo la ne. ku ma yëkkatig lor teg ko ci sa jëmm ji bu àdduna bi dajee woon yëpp bëgg koo dindi du sotti, man rek maa ko mën a dindi. ku ma yëkkati njariñ xéewal sotti ko ci sa jëmm ji bu ñëpp dajee woon pour dindi ko tamit du sotti. loolu nag bu ko ñëpp gëmoon rek noppalu, waaye liñ ko gëmul rek moo ñu sonal. bu ma ne njariñ nag wér nga ca, su ma ne njariñ jàmm nga ca, su ma ne njariñ am koom-koom boo amee soxla man koo faj doo seeti kenn ma nga ca. loola yëpp njariñ dafa bari ba kenn mënu koo lim. muy xéewal dafa bari kenn mënu koo lim. su ma ne loru nag wéradi ma nga ca, ñàkk nga ca, waaye tamit nekk ci ay jafe-jafe tamit ma nga ca, benn ci yow walla ci sa njaboot walla sax ci say waajur. yooyu yëpp ay loraange la. kon yàlla nee na may teggi may tege. lu ma teggi ku ko mën a tege nekkut fi, lu ma tege ku ko mën a teggi tamit nekkut fi. loolu nag bu ko ñëpp gëmoon noppalu. moo tax mu ne wa in yamsaska ndeem jotale na la allahu yàlla bi durin ci lor gu mën a doon da ko bañ ba nakkiiraal ko, feebar ak ñàkk ak ya caaju yëpp, fala kaashifa déet jenn aji huñi la di ko ñaal illaa wa lu dul moom kese. moom kenn dong moo mën a huñi lor gim teg nit. waaye wa in yamsaska bu la jotalee bi xayrin ci yiw, dafa sakkan wéra nga ca, jàmm nga ca, sutura nga ca, xéewala nga ca, alala nga ca, mu xasaf jawaab ja mooy xamul kenn ku ko mën a wuññi, ku ko mën a dindi ci yow ku dul man. mu door a wax nag ne fa huwa moom yàlla xadiru aji xattan ala kulli si ki lépp la. mu dellu ki ñaari jumla yépp. bokk na ci kartanam tege lor ku ko neex, bokk na ci kartanam teggi lor ci ku ko neex. waaye lu mu tege ku ko mën a teggi xamul ku dul moom, lu mu teggi ku ko mën a tege tamit amul ku dul moom. waaye bii dafa xasaf jawaab jëm ja ngir doyloo ko fële. waaye mu jël nag fa huwa ala kulli shay'in qadir boole leen ko ñoom ñaar ñëpp. ñu ne ko waaw xam nga ku man lii rek mooy ko xam kartan, ki xam sañ-sañ moo ko man. moo tax li mu teg ci aaya ji rek ma lay xamal ne alquran dafa nekk ci dëgg toftale. li tax ma man lii lu tax yàlla nga man ko mu ne wa huwa moom. ne wa huwa moom alqaahiru mooy aji not fawqa ibaadi yi ci jaamam yi rek nga koy firee. wa huwa moom alxakim mooy ku xereñee, alxabiru mooy ku dañ kumpa, moo tax mu man loola. xul wax leen na ayu shay'in ana fekk dañ ne ko yow boo bëggee ñi gëm la ne yàllaa la yónni utal ñu témoin ku ñu mën a seede, utal ku ñëw témoin ñu. mu ne leen xul waxal yow yonent bi ne ayu shay'in ana lan lëf akbaru moo gën a màgg shahaadat ci seede. ku gën a màgg ci seede bu ñu ko waxut xul wax leen ne allahu mooy yàlla. mu ne waaw kay yàlla moom mu nag shahidun ak i seede la bay nii sama diggante ba baynakum ak seen diggante ne man yàllaa ma yónni. kon jeex na. ku toll ni yonent bi andil ñu téere bu doy ne alquran taxaw ne yàllaa ma yónni miracle yu rëy yi fi jaar la ñu ne ko andil ñu témoin. mu ne leen waaw ku gën a màgg témoin yàlla xam na. ndax témoin boo gis lu coow lay bari bari xam na yow mii di ko témoin am na lu mu wax loo déggut, yow mii di ko témoin am na lu mu jëf loo fekkeewut, xam na lu mu wax sax loo dégg waaye xam na lu la ci rëcc loo mënta nettali, xam na loo ca fekkee te mënoo koo nettaliwaat. waaye koo xam ne nag dara fàdduwut ko kooku rek moo mën a témoin. moo tax danaa koy wax ne
nit ñi ci ji jamono dañoo yàkkamti seede néew ku dee ñu ne may ma wax ci may ma seede ko may ma seede ko ma ne ko may ma seede ko yàq wax la neel may ma seede ci waaye xamul kenn ku mën a seede nit ndax kii ngay seede dugg na foo xam ne duggoo fa wax na loo déggut jëf na loo gisut mel na lu bari loo xamut moo tax témoin kenn ko man mooy yàlla moo tax mu tuddee boppam ne wa kafa billaahi shahidan yàlla rek moo doy ci témoin kon nañ ci bàyyi xel ci yooyu moo tax mu ne kon nag yàlla seede sama digganteeg yéen bu ci tegu wa uhiya wax yoof na ilaya jëm ci man lu ñu wax yoof xaasal quran jile xal quran li unzirakum ngir naa leen waar yéen waa Makka bii ci xal quran wa man balaxa ak képp koo xam ne jotti na fa al quran képp koo xam ne rek al quran jotti na ko rek wax nañ ma ne naa ko ci waar maanaam a innakum ndax yéen nag la tashhaduna yéen a ngi seede ni anna maxallaayi ànd naag yàlla mii alihatan ay yàlla uxra yeneen qul waxal yow yonentu bi ne laa ashadu man du ma seede loolu de qul wax leen ni innama huwa daal naka yàlla ilahun yàlla waahidun di jenn wa inni naka man bariwun aji dañ laa mimma tusriku li nga xam yéen a ngi koy bokkaale de boo gisee yonentu bi yonentu ngi daj ñëpp wa man balagaa tax waaye su fekkoon ne wa uhiya ilayya haadha alquran li unzirakum rek wa man balaga amut kon ñun ñii duñ bokk ci yonentu yonentu yi waaye yonentu bi fu tànkam jotiwut làmmeñam joti na fa foo mën a ne rek bu fa ñëwut tamit téeréem bii di alquran jot ci na fa foo alquran maanaam fu téeréeb yàlla bi jot si rek yonentu ga xegg na fa loolu nag mi ngi mel ni tey foo mënta dem waaye boo bindee leetar mbaa nga bind message ñooña jot ko kay mbir mi leer na mi ngi mel ni yaa fa dem rek moo tax kon alquran ji moo tax moo gën a taxal yonentu bi ndar yonentoom nga ndar kepp ñëpp kenn mënta wax ne bokkuma ci juróomi continent yëpp ci jamono yëpp tabaarakallaa boo demee fekk fa yonentu gi moom kay gëm a fi ne mbaa ñàkk gëm rek léegi nag mu ne àll fi ne gaa yi nga xam ne aatay naawum jox nañ leen alkitaaba téere ya muy yahuud yi ak nasaraan yi yaarifuunahu xam nañ sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kama yaarifuuna comme nañ xamee abnaahum seen doom ya waaye àll fi ne ñi nga xam ne xasiroo pertal nañ anfusahum seen bopp fahum ñoom laa yu'minuun duñ gëm mukk maanaam yàlla dafa bëgg a wane ne ñi amoon téere bu mel ni tawreet mbaa ñi amoon téere bu mel ni linjiil te loola yépp melow yonantu bi turam yi nekk ca mel ni baaraq liit taxawaayu ahmad ak muhammad ay mbiram tamit ñëw seen yonantu ya déclaré ñëwam ci yaati min ba'di ismuhu ahmadu ñooña dëngee rek moo fi nekk ak kàccoor waaye ku ci xamut yonantu bi amut moo tax abdullah ibn salaam njaboot ak yonantu yàlla isa la dafa mujjoon nag gëm sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne ba ma ne ko jàkk rek moom laa gën a xam ci sama doom yi ma jur yonantu bi laa gën a xam ci ñoom ñu ne ko lu tax mu ne sama doom yii xóorul maa leen juróom déet ndax mën naa wane gannaaw sama soxna ngi def leneen lu dul noona ñu judd sama buum ak sëy ñi moomale ma leen kon loola xóorut ma waaye kii ni ma leen xam ni ma ko xamee huma ko sama doom yi ma jur kooku nag loolu mu wax waxaaleel na ko mbooleem nasaraan yu mandu yi waxaaleel na ko mbooleem yahood yu mandu yi waaye nag ku wax lu mu waxul rek nga mandu xadi waaye duhul ñàkk a xam waaye nag ñi ñaa ñëw rek indi melaw koo xam ne borom du ñëw mukk bu ki dafa pitt panta kanam nga nii la mel ki ñu wax amut ci àdduna bi du ñëw mukk su ko defee ku ñu wax la ñu ne kooku ñëwagul rek kooku du ñëw mukk ngeen wax dafa amut ko xamut du ñëw su ko defee nag sama borom ne waman xamul kenn axlama ku dàq tooñ waman amul kenn axlama ku dàq tooñ mi man iftara ko dutan allahi wala yàlla kasiban ay fen aw kasaba wala mu naral bi ayaati yi ci kawteefu yàlla yi innahu naka lay mbir tey mbir laa yuflihu du texe zalimuna tooñkat ya wa yawma nasruhum fàttalikul bis boobu danañu pangaleen jameen mi mboole seen su ma naqul topp ñu wax la ñi nga xam ne asrakoo dañ doon bokkaale ne leen ayna surakaakum ana seen na ngeen doon bokkaale alladina ñi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tasxamuuna di wax ne ay yàlla lañ su ma lam tàkkun du nekk foofa fitnatuhum di seen ngantalu mooy xabar yi tàkkun ji illa an qaaloo lu dul ñu wax ne wallahi gën nañ ci yàlla rabbinaa mooy suñ borom illa an qaaloo ji mu jumla ji mooy nekkee lisim ja rabbinaa mooy suñ borom maa ko naa nekkuñu musrikiin di way bokkaale yàlla ne untur xool kayfa kadabu naka lañ naree naka lañ fenelee ala anfusihim seen bopp waddala sànko na xam ne woy si leen maa la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yeftaru na di ko duut yàlla dafa ne amul kenn ku gën a rëy tooñ kuy fenal yàlla di waxal yàlla lu xamut te ñoom ñii
li ñuy waxal yàlla amut. ñaareel bi kenn dàqa tooñ ku fekk miracle yu yàlla yu rëy yii ci ay yonantoom ci ay téeréem nga koy weddi waaye lu ca mën a xam ku ko def yaa dàqa tooñ te tooñkat moom du texe mukk. mu ne bu yowmal xiyaamee fàttalikul xéeféer yeeg musrikuuna yépp bu ñu leen pangee taxaw leen ci menn péncam yàlla yàlla ne waaw ana li ngeen doon bokkaale nag ana seen xërëm ya ngeen xettoon ana laata ana usa ana manaata ana hubal xam nga yooyu duñ fa nekk fekk na seey nañ bu yàgg foofa nag duñ amati benn ngàntalu xam nga lu ñuy waxam waaye yow yàlla ñu ngi gën na ñun musuñoo bokkaale yàlla ne xoolal niñ fenalee seen bopp ba pare xëy seen bopp ci lañ doon def xam nga loolu baaxul xam nga loolu moom lu rëy rëy la fen yoo xam ne yaa nangu ne yow yaay fen loolu kay dara gën a koo xées kaw suuf wa minhum man yastami'u ilayka yonentu bi dafa wàcc ci moom bu daan jàng alquran kibaaru musrikiina yépp dañ daan laqatu ci guddi gi dem di ko déglu ji ndax alquran dafa neex kenn mënu koo muñ xéeféri sax mënuñ koo muñ Waliid ibnu Mughira ñëw Abu Jahlin ñëw Abu Lahab ñëw su ko defee Utbatu ak Shaybatu ñaari doomi Rabi'ata ya ñëw kenn ku ne day làqoo nag maskawu ci guddi gi yàlla nattu leen nag ñoom ñoo ñëpp far ñi far dajee fa ndoor kenn ku ne wax sa morom loo fay wut si mu ne ko yow nag loo fay wut si xam nga loolu gàcce la kenn ku ne wax sa morom loola bañ pare nag ñi laaj leen waaw nu ngeen gisee alquran ji nag ku mel ni Nadir moom comédien la woon da daan dem Saam di jàng di bind ci histoire buur yi mun leen lii daal dara loolu in haatha illa asatirul awwalina duuti mag ñu njëkk ña rek la fenn mag ñu njëkk ña rek la xam nga loolu tamit yàlla ne déedéet fekk maa kaste seen xol yi dégg nañ ko ci seen nopp waaye seen xol yi enregistré wut ko ba tax mënuñ koo jëriñoo moom lay wax si nii ne wa minhum am na ca ñoom musrikuuna ya ku mel ni Utbatoog Shaybatoog Nadir ak Abu Jahli nag Waliid ibnu Mughira man yastami'u kuy sàkkoo déglu ilayka jëm ci yow alquran ji ngay jàng waaye du tax ñu dégg ko de lu ko waral wa ja'alnaa dañoo def ala qulubi seen xol ya akinnatan ay muuraay an yafqahuhu walis di koy dégg wa fii aathaanihim aji nekkal seen nopp ya waqran ak diis wa in yaraw bu ñu gisee kulla aayatin bépp kaawteef du tax laa yu'minuun duñ gëm bihaa ca moom hatta idaa jaa'uuka ba ñu dikkal la rek yu jaadiluunaka di dàgg santeeg yow yaquulu wax la si nga xam ne kafaroo weddi nañ ko mel ni Nadir ne in haatha déet alquran ji illa asaatirul awwaliin muy duutuñ mag ñu njëkk ña rek moom ku bon la woon moo daan wax loolu moo daan ñëw ne waaye yonent bi téeréem bi li muy wax lu yàgg la xewi na bu yàgg kaay leen ma jox leen xibaar yoo xam ne actualité la man maa yore mburu mu tàng mi moom lay alquran di wàkkee wa mina naasi man yashtari lahwal xadiisi moo nekkoon ca lahwal xadiis te alquran dafa bëggoon ñu bàyyi lahwal xadiis dem topp ahsanal xadiis nag mooy alquran aaya ji ci tegu muy wa hum yanhawna anhu wa yanawna anhu li gën a bëri ci mufassiruuna yi ñu ne mi ngi wàcc ci Abu Talib xam nga Abu Talib fi yonentu bi amee fukki at wala juróom-ñetti at laa bëgg a wax ci dundam ba muy amee juróom fukki at yu manqué ay weer lépp moo ko protégé dafa ko daan wax ne ko lu la neex wooxal lu la neex wootee lu la neex waxal feek sama loxo bii tàllalu ma ko sama biir bàmmeel dugg ci kenn du dal ci sa kaw benn bi sax mos naa ñëw fekk yonent bi di julli Abu Jahlin mu bon ma ne waaw yonent ngay julli kan mooy jël sébrit dem sotti ko benn waa ju bon yu ñu tuddee Abdallahi Sab'ari yu jël sébritu nag rek ñëw sotti ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi taxam bii ñëw gis na mel mu ne ko waa yokku la def lii mu wax ko ci la dem ca xéeféeri Màkka ya bocc jaaseem ja ñëpp bëgg a daw mu ne bu kenn daw ku daw ma dab la rey la ñëpp toog mu ne ko la ko def mu ne ko kii mu ne ko jël sébrit sotti ko moom Abu Talib fayul yonent bi sotti ko sébrit ba mu tooy xepp xas leen ñoom wax leen wax ju bon door a wane gannaaw moo xaaroon yonent te yàlla da ko mayoon dafa am njaboot te njabootam li ci ëpp yëpp ay doom yu góor lañ te nekk ay jàmbaar xam nga léeg-léeg nit ki da nga ko ragal sax fekk yaa ngi ko ragalee njabootam moom nag mooy bàyyi Abu Talib mooy bàyyi kon Ali ibnu Abi Talib mooy bàyyi Jaafar ak ñeneen nag mooy bàyyi wax Aqiil jàmbaar yi fàkk tëdd yooyu moo doon seen bàyyi te ñoom ñëpp dañ leen a ragaloon waaye ndeysaan moom mooy protéger yonent bi ne bu ko kenn laal waaye yàlla nee na moom tamit du ko jege moom ndax mi ngi nii ànd ak moom ba ni mu génn àdduna du dugg ci diine lislaam xam nga kon loolu dara gënu koo garaaw ci ngay xamee ne diine ji yàllaa ko moom moo koy jox ku ko neex ni mu yàggeeg yonent bi ak ni mu sonnalee yonent bi waaye terewut maanaam gëmut ko
su ko defee nag moo tax moom yanhawna anhu wa yan'awna anhu ngoy sori moom mii nag téere yi bind nañ wax ne bi gëm ya bi dundam demee ba mu des ay fan ay minute yonent bi ñëw ne ko bàyyi tuddal benn baat rek ma layal la ëllëg sa kanam sa borom mu ne ko baat ba mooy lan mu ne ko waxal ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi mu ne ko xam naa ne sa diine ji moo gën ci diine yi waaye damaa bañ dama dem bay bëgg a dee door caa dugg su ëllëgee ñi ayibal sama doom yi ne seen baay bi dafa caalik dem na bay dee door cee dugg wa laqad alimtu bi anna diina muhammadin min xayri addiyaanil bariyati diina lawla al malaamatu aw xidaaru masabatin la wajatani samhan bi daaka amina mu way wayam yooya waaye ñu ne yàlla yankiwal na ko ba tey tuddaloo ko baatu seede yi door koo ray-rayab dëgg-dëggal door a dugg ci biir bàmmeelam loolu yàlla defal ko moom la yàlla defal yaayu yonantu bi loolu la yàlla defal bàyyi yonantu bi njuumte mënta paase nga ne bàyyi yonantu bi ak yaayu yonantu bi du wut jullit wax ju doy waar la loolu yonantu bi baayam ak yaayam yëpp jullit lañ demal nga jàng imaamu Suyuutiyu mu ne yàlla yenkiwal na bàyyi yonantu bi yaayu yonantu bi ñu tudd baatu seede bi ci gëm yàlla lañ dee yàlla yenkiwal na ko Halimatu Saadiya mi nàmpal Sayduna Muhammad sax dañ ko laajee Cheikh na Tijaani ne ko naka la kooku mën a nekkee duhut jullit di mën a nàmpal yonantu bi ci meew muy sobe mu ne kooka jullit la yàllaa ko yenkiwal baatu ngëm yi mu gëm ko ci moo tax meewam ma di nekk lu laab ba tax yonantu bi mën caa nàmp kon yonantu bi bàyyam ak yaayam yépp jullit lañ kon am na ci yoo xam ne kenn waru koo wax ñu ci bàyyi xel moo tax kon demal seeti imaamu Suyuti loolu la wax demal seeti Cheikh na Ahmad Tijaani loolu la ca wax su ko defee kon nag Abu Talib moomu lay wax si nii moo tax mu ne waxum ñoom yéen xew na ña ngay tere xan xuwali si yonantu bi ne bu ko kenn laal ku mel ni Abu Talib waaye wa yan aw na ña ngay sori xan xuwali si yonantu bi jege xuñ ko mën ko ruuxu ba tudd baat bi moo tax boo demee ca téere werante ci Abu Talib waaye boo demee ci ulama wu siira ñoom dañoo wax ne ci kéeféer la dee mais suufi yu ne ñoom daj na ci gëm yàlla la dee yàlla yenkiwal na ko baat yi mu door a dee te sax Abbas loolu la wax ba mu demee bay dee Abbas nee na dégg naa sama nopp yi ci dënnam bi dégg naa ko mu tudd baatu seede bi yonent bi ne ko man lam asma ba demee ba léegi xadis bi benn baat la dégguma ko moo tax boo demee ci xilaasu moom Alaaji Maal da ngay dégg mu ne wa ahluthal fanni fi islaami ixtalafu wa rajjahu mawtahu fi l kufri wa niqami mu ne waa fànn gi di fànnu siira daal xuutee nañ ci dee ak Abu Talib ci gëm yàlla ak dee xam ci kéeféer ñaari wax a ca xam ñi dañ na ci gëm yàlla la dee ñi ne ci kéeféer la dee mu ne ña ca gën a bëri nag dañ na ci kéeféer la dee waaye mu ne boo demee ci suufi yu ne ya ñoom Suyuutiyu Seexu Tijaan kàngaam yu rëy yooya dañ ne yàlla yenkewal na ko baatu ngëm ba mu dee ci kii moo tax Maam Alaaji Maal dafa waxee ci fànn gu ñu tuddee siira moo tax mu wax loolu ne waxlu tal fanni fi islaami ixtalafu su ko defee kon nag Abu Talib ngoog wa yanhawna anhu mu ne wa in yuhlikuuna déet ñiy xalak ilaa anfusihim seen bopp wa maa yash'uruuna fekk yëguñu loolu ñuy wax yow li ngay teree jegehuloo ko kay yow kay kon da ngay xalak sa bopp rek ñu ne lii ci xéeféer yëpp la daal sax da nga xam ne tey dañ doon protéger yonantu bi te du tax maanaam ñu jëriñoo ca moom bàyyi na wax jooja bu ëllëgee ñiy weddi woon yonantu bi bu leen yàlla y mbugal ci kanamam wan leen mbugal ma lay wax si nii waaye moom lay wax si nii walaw tara is waqifu ala naari waaye mu xasaf jawaab ja la fa newoon mooy bu ñu leen taxawalee ci kanam sama borom ñi taxaw rafleku kenn du sol tubay diggante góor ak jigéen taxaw ci kanam yàlla mu war leen a fay seen jëf ya mu xasaf ko la fa nekkoon mooy lara ayta da nga gis maanaam amran xafiman kon yonent bi da nga gis mbir mu màgg moo tax mu ne walaw tara boo gisoon is wuqifoo waxtu wa nga xam ne taxawaleef na leen xala naari ca safara sax ca kanam yàlla kon nga gis mbis mu rëy kon da nga gis mbis mu rëy waaye mu xasaf ko la raayta amran asiman fa qaaloo ñiy wax ne yaa laytanaa xellante woon na ñun nu raddu delloof ñu wala nu kasibu du ñuy weddi bi ayaati rabbinaa ci kaawteefu suñ borom yi wa nakkoon dañu nekk minal muminina ci way gëm ñi wallahi xellante woon na mu ne foofu dañu nekk di caalig ne waay xellante woon na yow yàlla may ñu rek ñu delluwaat ci àdduna kon caay giñ ne woon yëpp dañ ko bàyyi wéetal la jaamu la yàlla ne même suñ delluwaatoon tamit
delluwaat ci seen caay-caay ga rek dama leen a mooñaa léegi mbon mënuñoo teqalikoo ak moom lay wax si nii moo tax mu ne bal bahil ba daa feeñal lahum ñeex leen maakaanu lañ nekkoon yuux fuuna di ko nëbbu min qablu ci njëkk te maa ngi leen di xamal ne wala ruddoo doonte delloo na leen ca àdduna ba la aadoo dañ leen delluwaat limaa nahu jëm ci li nga xam ne tereef na ko xam ne walis leen wa innahum naka ñoom la kaasibuna dañuy kàcc ci wax ji ñu wax ne boo ñu delluwaatee danañ nekk di ñu baax moo tax gis nga prolongation ñaar danañ ko ñaan ku dem ba nekk ci caay-caay ba dollu ci lu dul dee te booy dee rek dañ lay wan image bi booy texe yaa koy xamal sa bopp boo dul texe da nga ko xamal sa bopp ndax ci malakal mbawti mbaggam yi ci la palanxu aljana ak palanxu safara dañ ko cee dessiné ci la nekk ci foofa da nga fi gisee sa logement sa appartement ci aljana booy xéeféer war a texe xat yi da nga gis sa logement ci safara su boobaa nag loola ngay xool yow jullit bi ñi la koy wan taar baak rafetaay ba sa bët yi buqeeku bu ñuy dindi rooxu ga rek mu ànd ak buqeeku bët ya ndax nit buy xool lu ko ñor du xef yàlla nañ xool loola waay boo ko xoolee doo xef nag ba ñu dindi rooxu ga moo tax bu dit ki dee la ñuy njëkk a def rek ñëw sëlëm ko delloo bëtam yooyu nga xam ne dafa hubbeeku foofa nag bu fi ni ki tollee mu xam ne mbir mi baaxut dafay ñaan ne ko damaa bëggoon nga yokkal ma daal lawlaa axartanii ila ajalin qaribin fa asadaqa wa akun min as-salihina yàlla ne walan yuaxira laahu nafsan iza jaa ajaluha waaye tamit bu nit ki demee ba dekki taxaw ci kanam borom ñu war koo fay mu xam ne du baax not yi mu am baaxut na naa yow yàlla waaye dimbale ñu delloo xaat ñu buñ demee foofa danañ mën a jaamu xaat yàlla ne wala ruddoo la aadu su ma leen delloo xoon ci mi ñu delluwaat ki seen caay-caay ga rek ki seen mbon nga rek dañuy fen rek dañuy kàcc dong moo tax kon nag ñun ñi nga xam ne demaguñ xamuñ kañ la bu ñu xeboo profité ci lu baax nañuy yar kàddu yi bàyyi wax yu bon yi am na wax yu bon yoo xam ne kenn waru koo yëkkati di ko wax rawatina nga koy wax ci télé ay nit ñu bari di la déglu nga koy jëmee ci yonantu bi nga koy jëmee ci diine ji nga koy jëmee ci lépp lu yàq penc mi am na ci yoo xam ne boo ko waxee amatuloo problème ak jullit ñi mais yonantu bi nga xam ak problème te yonantu ku xam ak moom problème war ngaa jàq ku la xam sax war na laa jàqale kon nañuy yar kàddu yi bu baax a baax a baax a baax a baax rafetal langage yi bu baax a baax a baax a baax te profité ci lépp luy lu baax ñu nekk ci lépp luy safaan ba di lu bon rek ñu wan ko gannaaw loolu rek moo ñu mën a dimbale nag bàyyi na loola yàlla ne ñoom tamit xéeféer yi liñ gëmoon dañoo gëmoon ne dund bi benn rek la dund gi daal ñuy dund jeex na ku dee rek sa mbir jeex na loolu lañ gëm waaye àllaaxira yooyu dara lañ ca gëmut yàlla nag moom lay wax ak ñoom nii ne waqaaloo ñoom xéeféer ña ngay wax ne in hiya déet moom dund bi illa xayaatuna loolu muy suñ dund bi dunyaa bu jege bii rek wa ma nahnu déet ñun bi mab'uusiina ngi nekk ñu ñuy dekkil kenn du dekk yàlla ne walaw tara boo gisoon is wuqifoo waxtu ba nga xaw taxawaleef na leen ala rabbihim ci seen kanam borom su ko defee da nga gis lu ñaaw xaala wax alaysa haza ndax déet dekk gii ngeen doon weddi bil xaqi mu nekk dëgg xaaloo ñu ne balaa axa kay dëgg la de wa rabbinaa gëm nañ ko suñu borom ne dëgg la xaala sama borom ne fa suuqoo mos leen asaaba mbugal mi bi maa kuntum la ngeen nekkoon takfuruun di ko weddi de xat xasira perte na si nga xam ne kazzaboo dañoo fenloo dañoo doon weddi bi liqaayi laay ci dajeeg yàlla xataa ida jaatahum ba dikkal leen saatu bis penc baxtatan ci mbetteel xaaloo ñu ne yaa xasratanaa xool nañ suñu perte ala ma farat naa ci li nga xam ne sàggane woon nañ ko fiihaa ci àdduna wala neex nga ne ala ma farat naa ci lañ jiitaloon fiihaa ci àdduna wahum fekk mbir moomu ñoom yaxmiluuna ña ngay xenu awsaaruhum seen bàkkaar ya kinaaya la ala zahurim seen i gannaaw allah waawee saa a bon na maa yasiruna li nga xam ne ña ngi koy xenu xam nga bàkkaar la jël liyaar ko mu mel ni lu ñuy xenu waaye su fekkoon ne bàkkaar lu ñuy xenu la dana xam ñoo xam ne ay ton la ñuy xenu xam na ñoo xam ne ay bërigo la ñuy xenu waaye bàkkaar yi aju seen loo sa bëri bu mel ni lu ñuy xenu mu defee ko kinaaya ke ñooñu xam na suñu ne xaqiqa la bu ëllëgee bu ñuy dekkee kenn ku nekk yaa xenu sa bàkkaar yi rek jëm ci pénc ma ñi xam ton dañ xenu ñi xam ay ton dañ xenu ñi xam ay bërigo dañ xenu ñi xam ay kilo tamit danañ xenu boo waxee ne waaw naka lañ koy xàttanee koo dégg ne li may xenu xàttanuma ko rek yaa ko bëgg a xen sa bopp mais yàlla kum xen nga xenu wa man yaxlul yaati bi maa xalla yawmal qiyaamati yàlla kum xen da nga xàttan ko léegi nag mu ne kenn ku ne la nga defoon nga xenu ko ñu ne déedéet kinaaye rek la ci balaaxa su ko defee yàlla ne den dañ xenu moo bon te mooy seen bàkkaar yooyu ñu làmboo su ko defee kon nag mbir yaa ngoog bu leen bis peñ ci ñëwalee ñu ko doon weddi ñu ne dañu xam ne
lañ doon weddi dëgg la de yàllaa ngi wane àdduna ak ni mu ñàkkee solo àdduna bii daal mu ne ni mu ñàkkee solo dafa mel ni foxam xale rek ni foo yàggee ay xale yuy fo ni foo ma yàggadee ñu tasaaroo mu ne noonu la àdduna mel laibun wa lahwun mel ni xale yuy fo rek wala boo jëlee àdduna bi sax mën nga koo jël mu ne daanaka rek boo ci defarul sa xol bi defaruloo sa rooxo gi ba xilif ko loo ca mën a nekk tamit am fola mu lay soxla ko walis topp sa borom bi boo deexee rek nga ricc ko moo tax mu ne wamal xayaatu dunya wamal xayaatu de dund gi dunya gu jege gi illa laibun dul muy fo wa lahwun ak i caaxaan wala daarul axiratu kër gu mujj ga wala daaru daal kër ga axiratu gu mujj ga xayrun moo gën la seen ñaa nga xam ne yattaqu na dañ teet bokkaale afala taqultaa ngeen xeluwaay dem toppaloo ji kër gu mujj ga kan nax la mu xam nañ ne innahu naka lay mbir tey mbir lay yox si nu ko dana jàqaloo la yow sayduna muhammad lu lay jàqaloo àll si la nga xam ne yaquluun ña ngi ko wax ñoom xéeféer ya fa innahum naka ñoom nag laa yukadibuunaka narloohuñ la walakin li fi nekk zalimina tooñkat ya yajhaduuna danañu weddi bi ayat laay ci kawteefi yàlla yi yow weddi huñ la waaye kawteefi yàlla yi la ñuy weddi te yow jëmmi kawteefu yàlla nga wala qad kusibat maa ngi lay defal ne weddi woof na rusulun ay yonent min qablika la la jiitu woon bañ leen weddee fa sabaroo dañoo muñoon ala maa kusibu ci leen xam ne weddeef na leen ko wa uusoo lo ref na leen hatta ateehum ba di suñ dimbal wala mu baddila déet aji wattee li kalimaatillaahi neex dëhali yàlla yii ci war leen a mbugal wala qad jaaka dikkal na la min naba il mursalina ci soloy yonentu yàlla jiitu woon lii lépp dafa koy wax rek di ko defal mu ne ko àllaaxira moo jara sonnee waaye àdduna bii ku ko sonnee def ko muy këru ko xamul kër la àdduna daaru man laa daara la daaru man laa daara la mooy këru ko xamul kër ab dof rek moo ciy dajale ab dof tamit rek mooy liggéeyal àdduna waaye la jara liggéeyal jara sonnee mooy àllaaxira wa inna daaral aaxirata la hiya al xayawaanu jooja moo jara sonnee waaye mu ne fa ñàkk solo yàggadi ba mel ni foxam xale léegi ñu dajee léegi tey ngi tasaaroo kese ana suñ maam ya ana suñ maam mataar ya ana lu hëpp ki suñ bàyyi ñëpp dem nañ ni koo ko gis rek yaa fa sës daanaka la yaa sës ci mbir mi de su ko defee tamit àdduna ñàkk solo lan leen fa indee boo ko defut loo fa defati fay mel ni fo ak ay caaxaan te nag am na fu mu ko waxee fële ca suratul muminuuna yaakaar naa la nekk mu ne maanaam annama xalaqnaakum abathan wa annakum ilayna la turjauna fa taala allahu almaliku alxaq jooja kon nag afa xasibtumoo mooy jiitu afa xasibtumoo annama xalaqnaakum abathan da ngeen foon dama leen fi indi ngir fo rek déedéet wa annakum ilayna la turjauna da ngeen foon ne du ngeen dee dekki ma da ngeen leen war leen a fay ca kanam yàlla kon nag loolu mi ngi koy bàyyiloo xel yonentu bi ne weddi ki ko daan nit ñi weddi dafa ko daan métti ndax moom dafa xéene woon ñëpp texe xéene woon ñëpp xam lu baax yàlla ne ko weddi gi duhut sa jëmm ji wallahi li ma def ci yow su ma ko defutoon ci yow kenn du la weddi waaye li ma def ci yow moo leen neexut ni ma la melale moo leen neexut te nag weddi gi tàmbaleexut ci yow yonentu yi la jiitu woon yëpp dañ leen daan weddi te nag bañ leen weddee tegal leen naa leen mbugal ci ñi leen doon weddi ñi ma hubbi seen xol lay saf ñi ma hubbi seen nopp yi ñoo ko mën a dégg-dégg ak settantal waaye wal mawtaa ñi dee ba pare ñi dee ñi mooy lan mooy xéeféer yi dafa jàpp ne dee nañ ba pare ñooñu kay mënuñoo dégg alquran même bu ñuy dund dee nañ ñoom kay liñ dese rek mooy yàlla dekki leen même bu leen yàlla rayee sax fekk deexoon nañ ñoom kay dekki rek la ñu xaar ci ñoom waaye doxatul maanaam dee gi dee nañ ba pare xam na loo xam ne comme ne ci yow même boo deexagul dee nga moo tax mu ne innama yastajibu ndaal dana wuyu la si na ña nga xam ne yasmauna danañu dégg wal mawta way deeña yab'athuhum dana dekki leen laahu yàlla suma yurjauna tef ta delloo leen illahi jëm ci yàlla am nañu ne dëkk gi dafa gàcce innama yastajibu ndaal dana wuyu sa xoote bii mooy xoote woo jëm ci yàlla la si na yasmauna ñi ne innama yastajibu ndaal dana sàkkoo wuyu la si na ñi nga xam ne yasmauna waaye wal mawta way deeña di xéeféeri yab'athuhumullahu waaye suma yurjauna ilayhi ña ngay waxati yonantu bi ne waaw lawlaa nusila alayhi aaya lu tax yàlla wàccee kaawteef ci yonantu bi ñi mën koo gëm yonantu bi kay doy na kaawteef alquran kay doy na kaawteef ak yeneen ak yeneen ak yeneen waaye ñu ne ñu bëgg kaawteef yu mel ni xeti Muusaa wa kaawteef gu mel ni dojo yonantu yàlla Muusaa wa kaawteef gu mel ni naaqata saaliha ga
ak yeneen waaye kawteefu yonent bi moo ko gën a foor téeméeri junne yoon kawteef yooyu yëpp far na bu ñu ko yonent bi waxutoon alquran waxuñu ko sax duñ ko xam far moo tax mu ne waqaaloo wax nañ ne lawlaa nuzila lu taa wàccee àllee ci yonent bi ayatun kawteef mi rabbi waaye ko seen borom xul waxal ne inna allaha naka yàlla qaadirun aji xattan la allah an yunzila mu wàccee ayatan kawteef walakin li fi nekk aksarum lu gën a bëri ci ñoom laa ya'lamuuna xamuñ dara wa ma min daabatin xamul jenn aji yukkat fil ardi ci suuf wala taayirin du xamul benn njanaaw yatiru buy naaw bi janaax yi ak ñaari mbaggam ya bu wane na mucc majaas illaa umun lu duñu ay xeet amsaalukum yu mel ni yéen maa farat naa bàyyihuñu fil kitaabi ci téere bi min shay'in ci dara su ma yuxsarun doof ne pangaleen yéen ñëpp ilaa rabbim jëm seen borom yàlla nee na xattan na pour wàccee kawteef gu ne te wàccee na ko sax yéen a ko gisul rek waaye nag amul lenn lu yukkat ci kaw suuf mala yi dugg muy njanaaw yi naaw ci kaw asamaan dugg yooyu yëpp tamit ñoom ak yéen a xem dañoo xam bakkan di noyyi xam roox di dund xam ay baay ami ay doom ami jëkkër ami ay soxna comme yéen ni ngeen ko amee yéen ñii seeni mbir sax négligé huma ko man yàlla ba bu ëllëgee buñ deexee ba ma rey leen ñoom ñëpp bala ma leen a faagaagal mbooleem picc mu coboon moromam danaa ne ko taxawal ñoom ñaar ñi taxaw ma ne ko fayul bu fayoo ba pare ma door leen a soppi suuf mbooleem gàtt muy xar wala bëy wala bodom wala kéwél nga am béjjën ba tax nga bañ nga jam sa morom mu amul béjjën baa am na ko danaa la xeeñ la nga doon jamee jox ko kii nga jamoon mu fayu tooñaange yooye ba pare ma door leen a soppi suuf kon gis nga yàlla négligé wu tooñ yi sax ci mala yi ci animaux yi kon waxuma la nit ñi dañee togguñ leen dara bu ëllëgee nag bu fayoxante amee ba lépp jeex yàlla soppi leen suuf na foofu lay xéeféer yi yuuxoo ne waay yàlla ita nii kuntu turaban waay ñun xellante woon a ngi nekk suuf comme mala yi yàlla ne déedéet bokku leen responsabilité yéen dama leen a joxoon xel teg leen maanaam ay takaalif kon danaa wéet ak kenn ku ne ci yéen ba ngeen foog ne moom laa bind fa mu mësooree ba fi mu deexee li mu fi def ci lu baax ak lu bon lépp ma réglé koog moom bu admee mu dem bu admewut mu dem safara yàlla nañu ci yàlla musal kon wala taayirin yatiru bi janaahi waaye tamit am na ma neen déggin wa ma min daabatin fil ardi déggee nañ ca tamit ne gis nga nit ñu bari dañoo niroog mala yi ci jikko yu bari am na ci nit ñoo xam ne yàlla leen nattu dañoo yore melow bëy dañoo yore jikkoy bëy moom coow rek mooy nit ñoo xam ne fu ñu nekk tànqal nit ñi rek fu ñu nekk ku nekk ak ñoom doo xam jàmm topp di tararari rek di waxta li ngay wax dara teguwut ci yoon wax a wax ba xëy tarxiis te li nga wax nga bëgg koo réparé gën a tarxiisaat loolu lépp lu la ko yóbboo bëri wax boobaa nag ku mel noona yàgg bëy yi yéen a xem xam ñoo xam ne dañoo yore melow nag seen béjjën yooya jamee rek ña nga yore seeni paaka yore seeni ngànnaay ñetti baat ñeent ñu ne bàyyil ma dama lay suuj ñooña ñoo nag yee xem am ñoo xam ne dañoo yore jikkoy xar bañuñ dara foo leen jubale ñu jëm dara bañuñ ko moom daal loo leen wax ñu ne may ma tuuti ci bopp koñ bi rek xaaral may sol sama dàll yi doo ma jiitu jëmuñ fenn am ci ñoo xam ne dañoo yore jikkoy mbaam wéq rek maanaam teraanga jigul leen boo leen bañee ñàkk rek teral leen boo leen defalee teraanga rek ñàkk leen loolu jikkoy mbaam la te bëri na ci askan wi jii jamono fu mel ni ku ñu waxoon ne dañ sol sa dàll yi nga dem wëri say noon boo demee seet ña nga sonnoon rek koo fi jàngal bu manee xam-xamam ba def ko ngànnaay xeex ak yow koo fi dimbale mu ñëwoon fii di def ambila di faran ci biti nga fat ko bu demee ba man dara songu la xeex ak yow kon loola lépp jikkoy mbaam la mooy boo mu ne sama mbaam mi ma ko bëgg di sang di ko jox dugub bis boo ko waree tey nga dee de bu dana daane jël boo xam ne kenn mësu koo gis kon li yàlla wax noonu rek wa ma min daabatin fil ardi wala tairin yatiru bi janaahi ila umun amsalukum daanaka di bëri si nit ñoo xam ne jëmmi nit lañ yore waaye fekk ña nga yore jikkooy mala jëmmi nit jikkooy mala kenn ku ci nekk nag mala bu ne ak jikko jëng ca jël rek boo ko doon jël ba nit ñi jeex daanaka nag am ci ñoo xam ne ndeysaan nag jikkooy malaaka lañ yore ñoom duñ lor kenn ñu baax na maanaam xam ne jikkooy malaaka jikko ju tedd na ba ni Moussa Ka ndeysaan ba muy tagg maam Cerno mu ne cay yàlla jikkooy nit
maanaam ci yàlla bindam nit ji koy malaaka maam Cerno wuutee naag Muusaa Ka ku mën way la mu ne maam Cerno wuutee naag Muusaa Ka mu ne maanaam maam Cerno yàllaa ko defal bind nit moo nekk ci moom mais ji koy malaaka la ware bu muy daanee way wi nag mu ne maam Cerno wuutee naag Muusaa Ka moo wayoon way yooyu ku yàlla may la ci way su ko defee kon xam na ci nit ñi nit ñoo xam ne jikkoy malaaka lañ ware waaye xam na ci nit ñoo xam ne jikkoy saytaane jikkoy jinne ñi yore jikkoy lu kenn xamut kon ilaahumun amsaalukum du jeex yàlla ne maa farat naa fil kitaabi min shay'in téere bi bàyyiwun ci dara suñu baay ju baax yàlla mayoon ko xikma muy bàyyi laa ji sëtu yàlla na yàlla yokk leeram moo daan firil étudiants ya nekkoon lycée technique dañ ko tuddeegul lycée maam Alaaji Abdoulaye Niass ca Kaolack te xam nga étudiants yi moom ñoo fi dàq laajte mu firi nag ñëw ba ci maa farat naa fil kitaabi min shay'in téere bi bàyyiwuma ci dara benn étudiant laaj ko ne ko waaw yàlla wax na téereem bi bàyyiwut ci dara damay laaj ndax yàlla indi na sama tur wi nag dara la ndax sama bàyyi ma ko tuddee ren di xar woo ilimaan mu ne ko yow noo tudd mu ne ko maa ngi tudd kuuka mise kuuka mu ne ko waaw yow yàlla indi la watara kuuka jooja ci la yàlla indee ndax am na ci laaj yoo xam ne maanaam fokk rek xereñ mooy tax maanaam nga mën caa génn kon nag maanaam yooyu yëpp boo xereñu doo ci mën a génn maa farat naa fil kitaabi min shay'in